fee koy maye. fee waaw ndox mi quoi gis nga kuy fee. dooleem du génn. day nekk extérieur. ama neex doole jooju la yor boo xoolee ama neex bu simee ko day xaw a def nii. waaw day mel lu xaw a sëgg. waaw feekat dëgg day tuuti. léegi nag gis nga ama neex dafa yor bëre boo xam ne ni ko ay dara waxee. Talfa am na xeex. bu mën a sonal ama neex. dama ko naan contre ama neex na def alphabet. ABCD bu gaaw. ama neex soo defee A di ko xaar mu def D nga taxaw fa. gis nga seewam sa kaw la jëm. ku weddi laaj ko Lac Rose bi ñu ko këfee. ci kaw waaye dégg ma ci kaw tribune la lay sax. bu ma booy ñëw loolu gis nga ni mu def Coach Bakary. Coach Bakary daal liir ama neex seetaan ko. te tëlewul bëre. boo xoolee bi ama neex di song Coach Bakary. Coach Bakary daa sëgg. bi ama neex ñëwee ba dal ci kawam daa siggi ama neex jot ci tibiyaawu Coach Bakary. mais gis nga bu jotoon ci kii su wala. non damay ragal Coach Bakary bopp bi la ama neex di téye tànk yi nekk ci kaw tribune. mais bi mu gisee muy ñëw dafa daw siggi moom. ama neex baraake mu Coach Bakary yokk ko ci doole teg loxo bii sax baareewu ko ama neex. lii la ko sànni pour teg. te ci bëri ama neex la da ko daaneel. ama neex jeex. Coach Bakary des ci kaw moo war ama neex teg fes. mais Talfa combat bi lan la mën a teg loo xamante ni tey ama neex du réussir li nga xamante ni jot na ko réussir ci boo yi mu jógee. mooy xale. arbitre na far ma fital jixaat bañ a may grand bi mu dal sama kaw. waaw bu ko deful bu ama neex dalee ci kaw Talfa mboor yi jógee. mais est-ce que loolu tamit wóor na est-ce que bu fekkee ne ni Talfa day ñëw dal ci kaw ama neex sans pour autant mu sóor ama neex est-ce que loolu arrangé ay dara ponkal xajul ci yéen. mais mbër buy arrière. dama ne la waaw xam nga ama neex du arrière. déedéet ama neex latéral lay def. te latéralam saa boo ko xoolee bu defee 1 2 3. troisième pied bi du ko teg nii la koy def. mu lay jege. day dem yee léegi day may bu defaatee nii da nga xam ama neex ma nga fa mu taxawoon fekk romb na la benn pas. moo waral bu déparé balaa nga xalaat mu taxaw sa kaw. te lamb bu arbitre sifflé bu 2 mètres doxee seen diggante. ay dara su ma doxee latéralement maa ngi lekk ci 1 mètre yi. am na solo dinañ ci ñëw lu tat bi lu combat bi di gën di ñëw incha allah ñu ci waxtaan dinañ ñëw toj ko incha allah décortiquer ko wax leen li nga xamante ni noonu la ama neex war a bëree aussi moom la Talfa war a bëree ci noonu nag dañuy des ba tey ci li nga xamante ni mooy alburax ñuy for ci weewu bay dégg nañ Baye Ndiaye wax ko ni Ama Baldé dina bëri ay fan yu néew mais du bëree ci réew ñu bëri jàpp ne digganteem ak Siteu la ñuy wax day taxawam déet ay dara ban jàngat nga ci am. waaw man de jàngat bi ma ci am mooy Ama Baldé su ma doon moom damay bàyyi ba si kanam balaa maa jëlaat beneen avance. ndax la. waaw ndax Ama fi mu ne nii dafa tawat. Ama dafa blessé de te faaw mu faju. bu baax. waaw faaw mu faju Ama dafa blessé faaw mu faju faaw mu loolu tamit gàddaay. Ama warul jëlaat beneen avance boo xam ne après da koy sonal ndax boo xoolee Ama muy bëre ak Modou Lo toog na 5 ans boo xam ne bëriwul benn. ñaareel bi nga jëlaat avance boo xam ne Reug Reug mu toog fii di la xaar. beneen bi nga jógee ci franc. kon nga nekk ci jafe-jafe bu doy waar. Ama su ma doon moom Siteu bii bi ko gars yi di wax ni na ko fi bàyyi quoi ba ci kanam. waaw kon da nga gis ni Ama Baldé Siteu ñorul. non ñor na sax ci làmb. ñor na ci làmb mais man pour man Ama na xaar ba ci kanam dem liggéeyaat ba pare. moralam ñëwaat. physiquement mu nekkaat ba pare ba mu santé en bonne santé dooru jël Siteu. mais yow Ama Baldé mi ñu jàpp ni nee na opéré na ba pare mu ngi ci ay entraînement ba jugee na Paris dem na États-Unis jàpp ni Ama Baldé moom pare na. waaw mais moom ci ngëm-ngëm lay doxee chaque jour. Ama jàpp na ni ci ngëm-ngëm mbër bu taxaw ci kanam même bu feebaroon sax da koy daan. mais man d'après li ma jot a jàngat ak fi mu jot a jugee. franc bi nga xam ne jugee na fa ak ci Modou Lo bi nga xam ne jugee na fa. war a toog xaar Reug Reug ak ni mu mel ni état physique am di xëy na peut-être moom moo sentir. kon da nga gis état de physique am bi mu yor nii mënul yëngal Siteu. waaw pour man nag na bàyyi ba ci kaw na liggéeyaat quoi. na liggéeyaat ba ci kanam. ndax Ama bi ñu xam dëgg-dëgg du Ama bii nii. waaw. gis nga ay dernier shooting am gis nga ay live am. gis naa noonu loo ci jàng. ma gis na fa xaw a diis tuuti. waaw xaw ma nag galaay loolu gis nga. galaay ci noonu dañuy jaaree. ñëw ci yow aussi tamit galaay noo ko jàngatee combat boobu. xam nga dafa am loo xam dañ ko war a bàyyi. muy daal mooy galaay miñ ne dem na Paris rek. entraînement ñetti fan dugg ci saali ñaq ñu wane ko. ñu ne galaay ngi ci forme. doolee góor dëgg mu ngi feeñ ci bisu compétition. te Ama Baldé compétir yi mu mujjee compétir ci Sénégal indiwu ci benn état bu baax. contre Modou Lo bi ñuy dem VAR. ku xool Ama Baldé biir baa ngi dal ci jëbi ndax nooyu bu bari. contre Gris Bordeaux donte moo am ndam décision arbitre ku ne gis na Ama lam fa daj. xëxët bu met la fa xëxët. Siteu waxoon naa ko dinaa ko waxaat. jëmm ji ñuy gis doole ji mat na ko ñett. waaw jëmm Siteu ji ñuy gis doole ji mat na ko ñett. li may wax ni sama xaalis ci Siteu laa koy teg ci Sénégal ñu bari dañ maa mer. te yàlla xam na ni semaine boobu déggante na ak Balla Gaye 2.
bi may wax sama xaalis ci Sa Thiès Reug Reug Sa Thiès laa koy teg Sénégalais yu bari dañ maa mere bi may wax sama xaalis ci Ama Baldé Franc ci Franc laa koy teg Sénégalais yu bari dañ maa mere mais nit ku nekk da ngay xool état de physique am nga mën a sukkandiku ci dooleem Balla Gaye 2 Siteu bu ngeen ko seetaanee dernier face à face bi 2S kilo bi Balla Gaye 2 jiital yaa ngi gis omb bi Siteu bu jógee arrière cuisse bi day nëbb li nga gis ci yaramam dégg nga ma Ama Baldé suñu doom la suñu goro la bu ñu sañoon kenn du ko ëpp ay ndam mais dañoo soxla Ama ma daje woon ak Malick Niang donte mënatu koo am tege ci dynamique boobu la taxawal da ngay donte mënatu ko am kon jàpp nga ne Ama mënatul am mais Ama moom gëmul lool moom jàpp na ni waaye Ama moo wax gëmul lool non Ama gëmul lool moom jàpp na ni mën na mel ni mu meloon parce que boo xoolee fan yi ni muy waxee xam nga Ama ak Fadam dinaa sax xaw a tooñ ñu baal ma bi ko Fadam fekkee France terrain bañ doon footballé terrain petit camp 6 personnes la du caaxaan de terrain suuf boobu nga nul de mooy mini foot yi waaye déggoo li ma wax petit camp wu 6 personnes la côté bii 3 côté bii 3 terrain bi réew yaa may dégg te déjà programmé Ama bii bëree Franc nekk France këram lay génn comme nii dugg ci studio bi mooy salle bi ndax mës ngeen a gis ci mbëru Sénégal yi bu rombee Modou Lo koo ci gis ci entraînement am corde bari ci Ama Baldé jour bi mu jógee Paris dem États-Unis ba ci kër ga mu dal xam naa ki ko moom nu mu tudd ka fexe mu dem fa xam naa ko tey galaay xam nga buñ ma nee maam seexal andi fii du ma ko wedd wala déet wala yaag maam seexal liggéeyandoo fii du ma ko wedd parce que dina la wër xam naa maam seexal wala waaw kon Ama lii ay dara wax laa koy sant mook Siteu bu amee États-Unis simple la mën a doon simple waaw mënu doon bëri doon déedéet États-Unis MMA du fa am sax ba bëri doon di fa am MMA yi ngay dégg nii ay Dubaï la ak feneen de te MMA du doon en direct lutte avec frappe gis nga fa ñu war defee combat Ama Baldé Siteu ca États-Unis salle bañ ko war a louer mun naa fay ñaari mbër yi ban promoteur koy def mais Baye Ndiaye moo ni moom Baye Ndiaye sénégalais la moo bëgg loolu pour sénégalais waaw Siteu daal ne su may bëree Ama simple laa ko bëgg kon Siteu nat na état si xam nga léeg-léeg lutte simple mooy gën a métti lutte avec frappe fuuf simple dalante la ba daan frappe mun naa doon ay dara bii fu touché moom déstabiliser ko daan ko Siteu mu ngi lewal moo Gris Bordeaux loolu est-ce que du avance boobu sax njëkk génn moom Ama est-ce que loolu tamit combat ah non combat la ci carrière Siteu xam nga lu kenn ñemewul maa koy wax basangu daayira bi ci arène bi muy faas ñoo war a noppal nit ñi mais Siteu Ama moo gën a logique ci lamb moo gën a logique waaw Siteu Ama moo gën a logique mais Gris Bordeaux koy defee logique waaw combat bi fii la waroon a mais Siteu dafa xoon benn baat xam nga sénégalais dañ koo fàtte wala déet dafa ne su may jël avance damay jël avance ku wér ak ku mën a dugg ci dëkk bi waaw wax na loolu tey bu ko jëlee ne États-Unis kon dañuy confirmer ne Ama dafa am problème justice Sénégal si parce que ñu bëri jàngat boobu lañ ci def aussi wax bu jotee dañuy wax dëgg te yàlla tax boo ma saagaa man dama naan foo ne boo ma ñemee ma ñëw taxaw mais Ama Baldé moom nee na pare na pour ñibbisi déggoo li ma buñ koy téye aussi fan la jógee dem États-Unis Paris la moo tax jaarul fii dooree dem bukki nee na xamul dëgg waaye li ñëpp waxee dëgg Ama bi muy génn ci réew mi di ñëw ci ces euros fii di weccee ko daa taxañee weccit dem yoonam musul voyager noonu bu yàggee am na loo xam bu ñu ko waxee dañuy toog dañuy toog su may génn sama réew su ma fi génnee xel jàmm xew ma jàmbal jaañ bërki dem bu ñu fi génn xel la fi génn jàmm teewu ko fi ndax yoonu suuf bi la jël yàlla del xam ne mooy doon nay fànn ci réew mi te naa la wax ñaari mbir na nga dégg Modou Lo Sa Thiès sama xaalis ci Modou Lo laa koy waaw loolu rek Ada Fass Eumeu Sène sama xaalis ci Eumeu Sène laa koy teg Franc Tapha Tine galaay yaa jël engagement de galaay loolu après mais am na beneen information xam nga ndax yëg nga ko la dëggee de ñoom nee na avant na ñëw bu dee pare na pour bëre ak moom aussi la dëggee de parewul la dëggee de parewul waaw parce que buñ la nee Ama mënut a ñëw nga Ama ñu koy doon combat États-Unis ngeen a pare na loolu tamit wax ju yàqu la nañu waxante dëgg yow Ama ni ñaay liggéey ñaata waaw Ama Baldé avant muy bëre Franc mënoon na bëre ak la dëggee vraiment Ama Baldé avant muy bëre Gris mënoon na bëre ak la dëggee jamono jooju ñu la koy laaj te amoo adversaire dem ba jël Ada Fass mais est-ce que nekkul li ñàkk adversaire moo waral mu ne bërki démb kon général dina jël Alioune Seye na la ko général wax Moussa Ndoye mi xeebul fils de Balla ne la dëggee nañ bëre mayul Ada Fass sens ku may Ada Fass sens munoo may Moussa Ndoye sens wala général Malika c'est vrai Moussa Ndoye waxi ragal yi mu wax moom it maa koy wax yow ku may caatu Daouda Fall sens nga ne fils de Balla daa am lu ma wax tax du ma ko wax ñu fonto waaye nañ bëre
Galaay muy waxee. non muy waxee xool quoi. non du xool dañ la wax li fi nekk psychologiquement. yow damaa mën a may Caatu Daawda Fall sens. Caatu Daawda Fall ak Fils de Balla bu ñu àndee boo gisee da nga naan Caatu Daawda Fall mooy mbër bi.